Mimi Touré ak ñi nga xam ne rek mooy waa Benno Bokk yaakaar naa ni seen tas jamono ji gën na metti ndax mi mee ngi wéy rek di ànd ak ñoom di leen tegal ay yoo xam ni dafay ne diis ci ñoom buñ ca jógee nag danañ dem foofu ca Njeyeen ak Fatou Bassirou Faye lañ ca wuntu yëpp danañ leen koo leerala dañ koy daal di nag tëjee ki nga xam ne mooy waa Soleil Levant ak Lamine Ndiaye mi nga xam ne comédien bu mag la nekk ci biir réew mi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di am mbégte saa su nekk di ànd ak yéen ak ci Wood TV comme niñ koy waxee saa su nekk bu dee yéen a ngi doog a agsi rek suñu page mun nga daal di abonné partager daal di commenter dañ koy dooree nag divorce bu rëy bi nga xam ni am na foofu ci biir Benno Bokk Yaakaar ndax jamono ji ku ne xam na ni Mimi Touré dafa daal di jël yoonu boppam ci yoonu boppam ba tax na moom daf daal di teg ay proposition yoo xam ne rek dafa bëgg ñu daal di koy voté li ci njëkk bokk na ci affaire de familiale yi nga xam ni jàpp nañ ni poste yu bëri mu ngi ci daal di am ñiy cumulé nag poste yu itim Mimi daal di cay wax ñuy xool ba xam nag loi yooyu danañ ko valider ndax buñ ci déggee bu baax a baax fi mu ne nii tembe ñi nga xam ne rek dañu fare loolu nga xam ne mooy waa Benno ñoom li ñu gis lépp mooy dindi Mimi Touré loolu nga xam ne rek am na ko mu nekk kiiraayu député foofu ca pencum ndawum réew ma dañuy daal di daanu nag foofu ca Njeyeen tey masawu balaa ñuy wax rek ki nga xam ne mooy Bassirou Faye daal di ñàkk bakkanam wante luñ ci mënti dégg jamono ji juge bi nga xam ne rek moo nekk foofu ca diwaanu Thiès ñoo ngi ko daal di rek jox dossier boobu muy xamle ne que mën na am ki nga xam ne nag mooy imam bi nekk foofu ca biir dëkk ba bu maytuwul tuuti moom li des ci giiru dundam dana ko daal di fekk foofu nga xam ne rek mooy ca prison ba fa la ko nar a daal di eggale danañ leen ko rek toppal ba xam fu wàll ci mujjee ki gëtëm dañ koy daal di nag ndax keppe ak Lamine Ndiaye am mi nga xam ni dafa nekkoon ci ay difficulté moom ak waa Soleil Levant ñu gën ci nag ràññale ki nga xam ne rek mooy Cheikhou Gueye ñu gën ko dégg ci turam moom Sanex gannaaw bi ñu gisee ki nga xam ne mooy Mankes yi génn bu ñu paree ci Mankes yi dégg nañ fi Baye bi nekkoon ci ñoom gannaaw Baye Tulle ak ñeneen ñu nekkoon seeni biir doon indi ay wax jamono ji Lamine Ndiaye doon joué ak ñoom ci Diamond House biñ ci jógee nag muy xamle ni lañ ko yoreel ci ay nampaay joxuñu ko ba tax na amoon na lënc ci seen biir gannaaw moom mi nga xam ne dafa tëddoon rek daal di tawat feebar ki nga xam ne moo nekk nag ci Jamra mu nekk Imam Bassé moom dox na ci ay kàddu def ci ay jéego daal di dem ci seeni biir ba jàmm fi mu nekk nii mën nañ jàpp ni am na ci diggante ki nga xam ne nag mooy waa Soleil Levant ak Lamine Ndiaye mbégte lañ doon am saa su nekk di ànd ak yéen ak ci Wood TV dañ leen a joxaat dig daje ba ëllëg ci jàmm